asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. ñu bëggoon a jokkalante ak yéen ay kàddu jëm ci ñetti yëf yoo xam ni daanaka moom mooy dundu doomu aadama. mooy dundu doomu aadama ndax ca la juddu di sababoo wala nga ne mooy cosaanu dundu doomu aadama muy juddu, ngénte mooy takk, waaye itam mooy dundu doomu aadama ndax mooy ak jugeem fii ñu war ko taxaw toppatoo ko. mu mel na nag dana baax ñu dollente ay leeral ci ñetti yëf yooyu nga xam ni mooy takk, ngénte ak taxawu ab néew ku dawlu. bu ko defee ñu tàmbalee ci ngénte yi nga xam ni mag ñi dañoo tënkoon ngénte ci ñetti baat wala nga ne ñetti araf. dañu ne ngénte daal watara mooy dangay wat liir bi rendil ko ab gàtt wala tudde ko aw tur rendil ko ab gàtt muy watara wala boog re mooy wat tudd rende. ñetti xaraf yooyu moo doon ngénte. mu ne leneen lu ca toppaat ginnaaw ba yéena. ngénte yi nag li ci jara wax mooy dangay gis léeg-léeg nit dëkk ak imaamam ci biir koñ ñuy bokk lépp di ko def. li ci gën a amati solo mooy ñoo bokk jàkka ja, ñoo bokk julli iid, ñoo bokk lu bari loo xam ne ñoo koy dundandoo. nga xam ni su fekkoon ne dañuy dellu ci cosaan, bu soxnaam wannee lor moom imaam bi la ñuy jëkk a dem mu ñaanal ko, defal ko ay muslaay ngir yàlla sàmm ko ca biir loola mu ne. loolu moo fi mës a am, ñépp xam nañ ko. nga ànd ak imaam boobu mu lay accompagner di la gunge ci sa ëmbub soxna ba yàlla dogal mu mucc am gune ñu war koo tudd. nit ñépp daje ba waxtu tudd jot ñu ne waaw lu ngeen di xaar. ñu ne dañuy xaar sëriñ bi. ku nekk sañ nga am ku la doy ci say mbir. waaye imaam boobu segam doyu la woon, waruloo woon ba ngay tàmbali di dem nan ko ñaanalal ma sama soxna. te mën naa am bi xale bi juddoo sax fi saa si toqantal ba jëkk a dem ci gémmiñam imaam baa ko bind. moo fa jëkkit xëy na ñaanal ko. bu dee jigéen la mu ne sama soxna, bu dee góor la mu ne sama jamaale bi. ngeen bokk lépp nga toog di xaar sa koo xam ni kii dëkkul ci dëkk bi, wala bu fa dëkkee moom day jàpp ne am na droit toog ba waxtu wu ko neex nit ñi toog di ko xaar, moom mu daagoo fa imam bi toog di xaar. loolu nag li ma ciy wax waxuma kook ñiy doxale noonu, imam bi laay wax moom. su fekkee ne yow xam nga ne ñooñu boo demee duñ la jiital, nañ la jiitale woon ci yeneen ya ñu jaaxle woon, yow imam bi dangay am mat gu toll na booy dem demal comme dëkkandoo, demal comme jege ñaale, wala demal comme mbokk, yaa xam. waaye manto imam bul ko fa yóbbu. soo demee nga toog fa ñeneen ña ñu invité toog, te buñ la woowee ci leneen lu dul loolu nga jàpp ci sa njàmbur. soo demee tamit di imam yaakaar ne yow la ñu nar a jox cër bi, ñu yëkkati ko jox ko keneen koo xam ne kii kenn xamul ku mu. mat gi koy mottali mooy yow nga xam li nga yor lu mu imaam
nga ne ñokket foofa ñuy tudde nga jóg dem toogi fa nga xam ne fii sañoo faa bañ bu dee sañuloo dem ñibbi ndax rafetalu bokk wala rafetal dëkkandoo jógal foofa ca basanga wala te laltaay ya ñu def ngir bu ñu fay tudd toog fa jógal foofu nga dem toog ca banc ya wala ca chaise ya nga xam ni fa la ñeneen ñay toog bu ñu defee la ñuy def ba noppi nga jóg sol sa dàll ñibbi sa kër waaye am mat gu toll na nag bu kooku xewlee tee nga xam foo cay yam loolu yaakaar naa ni doy na ci wax ci mbir moomu sëriñ ba nga xam ni moom moo ñëw di sëriñu waaja nee na su doon ku normal su imaam bi jegee ci wetam waroon na ko mën a jox cër bi ndax nodd fii liqaam fii yomb na imaam bismillah te bu dee imaam bu woyof itam da ko naan bismillah sëñ bi kat mbir yi benn la waaye ànd ak nit ay weer ay at yow sax boo demee yow imaam boobu moo la tudd yow ngay def façon boobu man de loolu moom rafetlu ma ko man ku ko defit def nga loo xam ne di daal wàcc na ci yiwug doomu aadama bi ci topp mooy takk yi boo fa demee bërki démb li may wax matagul ñaari weer am na fu ñu doon ñaani soxna ba ñu àggee sëriñ ba dafa ne fii lu fi aada moom du keroog it laa ko jëkk a dégg mu mel na kon mbirum la ñuy wax can la moom am na jiixi jaaxa wala am na wuute wala am na ay jafe-jafe daal ci lim bi nga xam ne moom la ñu war a tudd loolu nag waroon na am benn commission mbooloo mu daje ñu waxtaan ci biiri boroom xam-xam ba xam réewum Sénégal li ko kuttumbal lan la ñu war a jàpp ne moom mooy can de ci cosaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rubu dinaar lañ daan wax dinaar am na réew yu ko desee waaye réew ma nga xam ne fa la yonent bi juddoo sallallahu alayhi wa sallam foofa moom dinaar amatu fa riyaal moo fa am Koweït am nañu dinaar Tunisie am nañu dinaar Imaaraat am nañu dinaar Koweït 182 francs CFA la benn dinaar bu nekk ñeent fukk yu manqué tuuti Tunisie kazalika Imaaraat fanweeri dërëm yu manqué tuuti ci CFA dinaar nag ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam na ne jooja jamono dafa sori ci nga mën koo natt waaye ñu ñëw ci li gën a jege CFA bii nga xam ni moom la ñu yor tey jii ngay jënd saaku ciment tonu ciment saaku ciment juróom benn téeméeri dërëm booba jamono saaku ciment juróom fukki dërëm lay jar ci jamonoy indépendance ak li ko woosi tuuti saaku ceeb kilo ceeb daan na jar juróom benn dërëm te kilo ceeb a ngi ci juróom fukki dërëm ak nangam kon waaw su fekkee ne kon dañ daan joxe masalan juróom benn téeméer ca jamono ye ci kilo ceeb di jar juróom benn dërëm kon xanaa war nañ koo mën a ful di ko ful kemt laayu lu tolloog loola li may bëgg a wax foofu mooy bu boroom xam-xam yi daje woon danañu ko xiyaas xool kon ci jamono yonent bi dinaar lan la doon mën loolu yaakaar naa ne bu ci gëstu demoon mënuñu koo xam xëy na exactement waaye danañu xam ne dinaar doon na mën nangam benn dinaar rubu dinaar nag la ñuy wax bu ko defee loola ñu juboo ca waxtaan ca ba mën koo tënk ci dara nga xam ni ku jóg di takk jabar da nga xam ni lii laay génnee ci xaalis amma nag la ngay may sa soxna moom ngir bégal ko bégali mbokkam loola ci yow lay coobarewu bu ko defee loolu yaakaar naa ne doon na baax ci ñu leeral ko bu ñu dajee tam ca jàkka ja di maye soxna discours yañ fay def loolaat xëy na mënoon nañ ko gàttal su fekkee ne mënuñu koo bañ a def ndax bari na ci ñooñ bu ñu defee pas-pas ba noppi
dañuy daal di jóge ci jàkka ja delluwaat ci seeni yitte. am ci ñoo xam daañu dem ba ca kër ga bu dee ay bokki jege ñaale ki dëkkandoo. kon foofa kàddu gi war na mën a gàtt, benn kàddu ci ñi nga xam ne ñooy ñaan, benn kàddu ci ñi nga xam ne ñooy maye, muy kàddu yu gàtt lool ndax dangaa tënk ay nit ci jamono ju jot bareetul. su ko defee ñu jàqalante kàddu yu gàtt, def pas-pas bi dem ca kër ya lu ñu bëgg a wax ko fa. ku bëgg a fekke ji dem fekke ji, ku amul jotu fekke ji nekkul lu mënta ñàkk. yéen ca dolliwaat nag muy ay bëyi baay ak bëyi bàjjan ak alali jàkkaak nangam, loolu lépp lu ñu war a taxaw tamit laj na ba waxtaane ko. ñu seet ndax lu war a mën a nekk la wala wërta mën a nekk. bëyu baay waree su koo tudd fa jàkka ja déedéet. waxtaan wi du ko mate, waaye xam nañu cosaan li ñu tënk ko. baay bi nga xam ne moom la ñu ne moom la ñu bàyyele xale bi da daan wër di yëgle di yéeg ak a wàcc, di dugg ak a génn. ñu ne yee kii kat bu demee ba ñu mayee ba noppi mu poñe goroom ne ko ay ca jox ma lu ma jënde aw bëy supp ko, ndax dox naa wax ba tàyyi sama yaram day metti. am na ñu ne loolu la. am na ñu ne tamit buy waral am na bëy woo xam ne wii daan na ko joxe ca cere ja. loola tam siiw na. ala kulli xaal jàkka ja daal du palaasam. buñ ko génnee nañ ko tiye ca seeni loxo ya, bañ koo tudd ca jàkka ja. suñu demee ñu joxalante ko ca kër ga. loolu yaakaar naa ne mooy li gënoon a rafet. bi ci topp itam mooy jàkka ji takke ci jàkka du obligation. du obligation ci jullit ñi. fu la neex mayeel bu ñu dajee ca jàkka ja bëgg bërëbub jullit bu ñu dajee. kon foofaat kenn amul di fa imposer nit ñi loo xam ne lii dañ koy def ci jàkka ji. loolu itam du lu war a mën a nekk, ndax àdduna mën naa dox ba waay amul lu dul la muy mayee muy ab junni pour ñu defal ko ca fas-fasam. su boobaa su ko bëggee defee ca jàkka ja mën naa am du yomb ci moom. xutba ba cay topp nag jàpp naa ne moom itam wu yoowul ci lu bare tur wi nga xam ni moom lañ koy woowee. baaxoon na ci ñi nga xam ne ñooy ñaari way dencante yi suñu mënoon a teew, ñooñ la ñu war a xutba, ndax ñoom ñoo soppi aw doxalin bëgg a nekk ay marié. su ko defee ñoom ngay jàngal àddina, ñoom ngay jàngal ne jóge ngeen ci célibataire yéen a ngi jëm ci sëy. loola moom mooy kon xutba bi ñu waroon a def jëme ko ci ñoom. ña fa toog tamit amaguñu soxna wala ña am soxna te yor ba xaw a des, loola ñu jëlewaale ca xutba. kon xutba boobu loolu moo waroon a doon taxawaayam. waaye ñetti ponk yi nga xam ne daal moom la ñuy wax ni moom la ñuy mayee sëy, xutba bokku ci, bëyu baay bokku ci, alalu jàkka bokku ci, can la daal ak seede ginnaaw ba nga xamee ne way jur ye juboo nañ ca kàddu. bi nga xam ne mooy ñetteel wax ji nag bala ñoo guddal mooy li di xew ci denc yi. mag ñi tam tënkoon nañ ko ci ñeenti araf. sa jada nee na bu nit faatoo dañ koy sang ko jullee ko denc ko. mooy ñeenti araf yooyu: sang jullee denc. xaraafalit wërta am ci seen diggante. looloo waral bu dee dañ koy yóbbu fu sori ñu yeb ko ca waruwaay wa yóbbu ko ba mu àgg soog ko sang, ndax bañ ci diggante bi leneen di ci xew luy indiwaat ay jafe-jafe. kon diggante yi du am sang gi ak jullee gi ak denc gi. waaye loolu nga xam ne moom ngeen di gis léegi fan yu gàtt gis naa ko, fekke naa ko, kilifa goo xam ni gi ba ñu koy defar ba metti na, tiis na ci man sama xàqulaay taalaa dama mujj dem, ndax sama xol mënatul woon supporter la may gis. ñu génnee ko ci jàkk ci ginnaaw julli tisbaar, téye nañ ko ci biti 2h30 ba 3h laa wax. téye nañ ko ci biti, amul glace parce que fekk nañu sang ko ba sang ko. bésub tàngoor la 46 degré. sama oto marqué na ko ci température bi. ajjuma bii paase la li may wax, ku xam fat ku jàpp date bi. Sénégal fépp a doon baax nga jëlu néew teg ko ci biti ñuy wax di wax seeni waxi bopp. ba ma ko liyee ba ma ko laayee li ma séq ak moom lakati laa ci ay ñoo xam ni dañu ne ay mu kallaf lañ.
ay boroom xam-xam rafetul jekkul yiwul ci lislaam ndax nit dafa gaaw a soppiku loolooy waral boo koy yóbbu sax fu xaw a xëcc nga daal di koy wutal glace di ko defal. loolu itam moo indi ñu ne transfert biñ koy transféré léegi xëy na mën nañ ko nangu ndax nit fu mu ne denc leen ma fa dénkaane ko ba pare insister ci loola du doon obligatoirement luñ koy defal lu dul dañuy dajale condition ya maanaam am nañu nuñ ko mën a yóbboo te du soppiku am nañu waruwaay yi amul benn risque daal boo xam ne bii moom néew bi wala ñi koy yóbbu am nañ ko ca su boobaa mën nañ ko defal waaye bu ci benn amee ci risque yi dañ ko war a dindi amul benn raison bu jëmati ci néew bi buy tax ndax waxi dund waxi dee bu saxee waxi ña dund ko saxal ña dund buñ koy saxal day fekk condition ya mën a daje. mu des ndénkaan loolu nga xam ne moom lay dénkaane ci alalam boroom xam-xam yi nangu nañu ànd nañ ne ci sulus bi la loolu Saad ibn Abi Waqaas xadis ba moo ko dëggal mu ne yonent bi ndax ma dénkaane ci sama alal yépp mu ne ko déedéet mu ne ko ndax ma def genn wàll gi mu ne ko déedéet mu ne ko ndax ma def xum sulus bi mooy ñetteelu xaaj bi mu ne ko waa xanaa kon waaye nag li gën daal mooy nga bañ a bàyyi sag njaboot ci ñàkk kon li nga xam ne moom la dénkaane ci alalam ne nañ ko ci defal bu dee day lor way dawlu ya way donn ya loola kenn du ko saxal masalan bu fi bàyyee fukki doom bàyyee leen 1 million du ñu jël sulus ba muy 300 nangam mille di ko joxe ci keneen koo xam ne kii moom du way donn loolu lu jaral leeral la ci mbir mi. li nekk ci biir jàkka yi nag ci wàllu woowu ñuy def nag di wër nit ñi toog di xaarub néew ngay wayaa naka defi yëf loolu itam wax dëgg yàlla jekkul ci image yu l'islam rafetul lu ñu war a moytu la ci defin wi. bu ko defee nag imam bi moom itam kazalika dañ ko fay def foofu léeg-léeg dañuy woowi keneen ku dul imam bi nañ ko def nag su doon feneen moom imam bi nag moom foofa ci terrain lañ ko fekk muy jàkkaam mën na am néew bi sàkku woon ne na ma diw jullee loola moom su boobaa amul problème doomam it kazalika wala jëkkëram wala mën na ne maa koy jullee waaye loola it ci kaw ndigalu imam lay daal di am nag parce que foofa imam moo fay chef moom nekkul biir kër yi nga xam dañ fay tuddee imam bi moo ciy joxe ndigal su fekkee ne ñooñe dañ ko bëgg a def te ñaanuñu ca imam bi ndigal imam bi mën na leen jël leen seenu néew ngeen xam fu ngeen jëm parce que foofu imam a fay dogal ak ña nga xam ne ñoom la ñu dénk jàkka ja su ko defee bokk yi kàddu yaa ngi gën a bëgg bari lii daal ay leeral la yuñ doon yokk ci waxtaan wi rek su ko defee ñu gën ci farlu ndax jëfin wi gën a rafet ci suñu diggante jëflante yi gën a rafet ci suñu diggante assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.